ay ca doore ko tribune yéene kaay ma dikk si njiital gëm sa bopp gannaaw tibb tànk tiiñal tekki Bougane Gueye Dany dajjiwaat na beneen paquet laaj bala mu dajji caravane doggali Benno Bokk Yaakaar la woote yéene kaay bi ne kon du moom dong de déedéet Abdourahmane Diouf njiital awale ma nga ca biir Aminata Touré Mimi 2024 mi nga ca biir ñetti doomu pendenaar yi aha kay ñoo bokk gennu jàmbat seen jàmbat moo ji dañu leen recalé si parrainage yi tey ji nag ñoo booloo joxante loxo fas yéene kon ànd ndax nag nee nañ combat bi daf koo laaj Abdourahmane Diouf ni kon nous sommes dans une logique d'unité de combat Mimi feelu ko ca wet ga nee na ko aas wax ji mooy njuuj njaaj manipulation ga ñu def ci parrainage yi su ñun ñii dafa flagrant laa la wax lu ne fàng kenn du ko jeex Bougane Gueye Dany daal di dikk feelu leen ca wet ga nee na président Macky Sall ak nitam da ngeen ñoo écarté rek nag waaw da ngeen ñoo écarté foog ni kon loolu mooy solution bi mooy saafara ga ngir ngeen mën a jëlaat nguur gi waaye su yeboo ngeen régal te xam ne kon saafara googee mooy jàngoro ji nga xam ne moo leen fii jële ba faaw nag te man Bougane Gueye Dany maa sañ a yëkkat sama baaraam ci kaw ne aucun des candidats sélectionnés ne pourrait tenir un débat avec moi pour parler des villages des communes aha kay maa ko sañ a wax ku ka ñemee rek na ñëw jàkkaarloo man Bougane Gueye Dany la ma xuus laa la wax ci dëkki kaw gi c'est dox ñoom seeni coono dugg ci village yi laa la wax communes yi gox yeex gogoxaañ ruxa yeex ruxa-ruxaati dama ne amul kenn ku sañ a déclaré ci candidat yi ñu sélectionné ngir fës kéene seekaax man débat ci lii l'indépendant yéene kay ne kon ñii de jël nañu seen indépendance ñu ngay xataraayu dama ne mere nañu lool président Macky Sall ndax nag ñu defuk say la ñu def l'info yéene kay ne bloc la ñu def de ndax nag nee nañu mbajum kanam la te xeex bii duñu ko leple duñu ko tayle dañu koy xeexal seen bopp nag jële fi lii fi ne la nekk sa 2 minutes l'essentiel moo nekk kon ci l'évidence yéene kay ak le témoin Bougane Gueye Dany mu ne présent loo woote mu ne caravane doggali Benno Mimi Touré mu ne présente loo woote mu ne caravane doggali Benno Abdourahmane Diouf as mu ne présent loo woote mu ne caravane doggali Benno laas yéene kay nii recalé yi de dañoo décidé nag engagé la ñu def parce que ne wàcc ci terrain bi ak seen caravane doggali Benno waaw moom la ñu woote de nee nañu xeex bi du xeexu yoon laa la wax jaabante justice déedéet xeexu terrain la ndax coup d'état électronique lanu leen def ngir recalé leen waaye su yee boo ñu xam ne ñoom ñooy bokk si nii baa ci ne ka nekk si yoonu bokk moo di Bassirou Diomaye Faye Abdourahmane Diouf si bokk si boobu ne nekk saa waaye dama ne yaa ngi si danger de Diomaye yow dama ne yaa ngi si danger sa bokk leeragul benn yoon ndax ñii nga ko séexal ay luxu njuur lañu te li ñu def na bu ñu ko benn yoon l'enquête yéene kay ne wax nga dëgg nag ku tëb daal ciw xal desa nga gëneenu tëbin ñaar fukki candidat benn yi jot a jàll nii li leen di xaar moo gën a tar te ay ndëgg sërëx ma nga ca biir critique yéene kay ni troisième tour bi de moo gën a critique laa lay tegal nii ndax gannaaw ba ñu la tiiree fiche yi ñu ne déetawaay parrainage bi nga xam ne écarté nañu bari nag tey ñaar fukki candidat benn ñoo ci des seen ëllëg mi ngi ci loxoy conseil constitutionnel sunu 7 sages yi juróom-ñaari maam yi seen ëllëg mu ngi seeni loxo Sud Quotidien ni ko déedéet nag yaa ngi wax troisième tour waaye recalé yi prolongation la ñu woote neew ñu kenn bàyyi nañu laax yàlla Mimi Touré Bougane Gueye Dany ak Abdourahmane Diouf nee nañu dëkkab doore fa koy tas su waa Benno Bokk Yaakaar taxawee ne écarté ñett ñi nee nañu leen yéen a ngi ree yéen a ngi bàkku waaye bàkku ngeen seen musiba ñetti deew mi pendanaar yi ñu ngi leen di xamal ne kon bippe ngeen ñu am crédit ndax xam ngeen ne kon élection yi ñoo ko téye ñun ñii ngeen di wooye ay recalé ndax xam ngeen ne kon ka fi toog ëllëg ñoo ko fi teg Bougane Mimi Abdourahmane Diouf ne leen loo leen campagne bi boo ngeen xam ne dinañ caravane lu ko ëpp laa la wax ngir doggali Benno Bokk Yaakaar gi ngeen ne jële leen fi yoor yéene kaay ne la troïka des candidats spoliés promet le doggali au candidat de Macky Sall le mandat yéene kaay ne ku wax ci lii wax ca la ca des waa dama ne est-ce que tam duñu wax nag ci ñaari candidat yi waa ex-Pastef yi ah kay jotul ñu sampaw laaj nag diggante Bassirou Diomaye Faye mii ak Habib Sy dama ne waa ñaar ñi à quel candidat patriotique se fier ñaar ñi Habib Sy Diomaye Faye waa dama ne dëgg nag ani kan moo si candidat waa ex-Pastef Abdourahmane Diouf ci réew mi quotidien ne xaw ma kande waaye dama ne Diomaye mii yóbbante naa kay kaddu duma magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko laa Bassirou Diomaye Faye maa na la yaa ngi si danger tak bokk leeragul l'observateur ni xaw ma kande waaye def naa taxaw seetlu man ci profilu Habib Sy waaye boo bëggee dégg dëgg rek de Habib Sy mii ndama nga ca gàcc googee de la ñu ànd ak Thierno Cissé amee ani kan mooy Thier mooy candidat ba demoon déposé ay parrainage am ak liste faux député Vox Populi nee na waa ji démb la ñu ko doon atte teg nañu koy daan juróom benn weer yu nga xam ne da koy tëdd ca kaso ba kon waa jaa ngi si guddi gu bët setagul bés bi la jour nii am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi si guddi gu bët setagul te yëguñu ko ñaari kaay yi Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall bés bi la jour nee na ñaari kaay yi duñ ci wax Abdoulaye Dièye si yéene kaay bi nee na damay samplaaj rek quelle sera la position du juge devant un candidat condamné à une peine d'amende yéene kaay bi ne fàtte xaju fi kaay ma fàttali leen Abdoulaye Wade lam fi waxoon nee na woon Idrissa Seck Macky Sall mii yéen seeni candidature warul jàll ndax ma su leen a fay l'impôt ndax kàddu yooyee tey dikkul tegu si doomam ji magee su fii réew mi toll libération ni waa réew mi ak coowal faux billets yi fu ñu jëm ani coowal faux billets yi fan la ñu jëmee libération ne kaay ma nettali leen 3 millions d'euros la waa ji di Alou Seynou jële sa Mauritanie bëggoon raxase kon genn wàll gi fii ci diwaan Dakar mooy test bi rek de 3 millions d'euros fii la ko bëggoon raxase laalo fii la ko bëggoon fóote genn wàll gi fii ci diwaan Dakar brigade de recherche na leen nii teg ko loxo moom ak ay complice am ñu ne déeta waay baneen waay sa Nord Foire Ibrahima ñu fekk sa moom 50 millions di ay faux billets tey l'évidence yéene kaay ne coowal faux billets dëgg la kay ah kay waaye est-ce que duñu jeexalee Thierno Cissé mi Thier kar man damaa yéem candidat bi nga xam ne moo dikk présenté ab liste bu nga xam ne ay faux député ñoo sa nekk ñu tëj ko rëbës juróom benn weer waaye l'évidence yéene kaay ne bi ñu ko laajee yow lan moo waral nga def lu ni mel laaj ma Thier lu mu tontu nee na man sama candidature yàlla sunu borom moo ma ko digal sunu borom moo ne ma sampal sa ndënd kon moo la pare ne waa baax na fi la ñuy dégg lu ne de kon mu ngook dig dañ seen kaay jaa ngeen jëf